jël seen bëgg-bëgg yëpp te ko ngir yoonu yàlla, di jël seen dërëm di ko def di togg di ñame di joxe, ñii di defar ekkafe di joxe, ñii jël seen dërëm di joxe ak lépp dara war ko ndox lu jëmmi dama dama jëmmi yàlla jëre na ndax ñu yëflanteel yàlla la mooy ki nga xam ne moo fees ci xol yi. Ndax li ñu ciy séntu yëpp benn jëmm rek la mooy kalimatu laa ilaha illallah, li ñu ciy séntu lenn rek la mooy jëmmi yàlla subhanahu wa taala. Li mbooloo mi bari bari la joxe yi fasante koo yëpp buñ dajee benn jëmm la ñuy gaañte mooy yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moo tax ñu jóg. Kon allah ku laal foofu la ngeen li nga xam ne war mën a nekk. Kenn ku ne fa nga soxla ci yàlla ak la ngay tëbb ci yàlla ak la ngay jëriñoo ci yàlla ci buntu boobu nga ko mën a jëlee doon nga buntu ziyaadatu. Ziyaadatu nag gannaaw bi nga xamante ne mbir mi programme yi yegg na la kenn ku ne maqama bi nga yëg ci yàlla yëg-yëg bi nga am ci jotaay bi ziyaadatu foofu lay jógee. Ndax Cheikh Ibrahima Niass dañ ko laaj ne ko lan mooy ñaanu xaas mu ne mooy ki nga xam ne bett nga ko defal ko loo xamante ne foogu ko woon dafa yàlla ko soxlaa soo xam ne foogu ko woon soo xëy yàlla wax waaw. Kon ñun ñëpp buñ toogee ba nga xam ne ngoon jot na malaaka yi di bindi seen CV ñi nga xam ne ñoo wër yëpp ak ci témoignage yi ñu jëfe ñuy bindi seen CV ñu jël CV ki nga xam ne moo tax jotaay bi war a am ñu ne moom la ñuy ziare buñ demee ba guddi gi jot nag ñu war a rassemble loolu CV bi ci dundab ki nga xam ne moo tax ñu war a daje pour war a ziare loolu la muy wax yàlla dana ko déglu ba xam ndax wér ñu ci moom wala wéru su boobu nag mooy li nga xam ne mooy jëm ci yàlla. Kon loolu la moo ndoon la li nga xam ne dañoo jógee ci ki nga xam ne aji ñaan kat bi pour mun a dotte ko jëm ci taalibe doon ma bund siyaada. Kon yal nañu yàlla jox maqama siyaada jox ñu maqama siyaadatu di tax ñuy daje yàlla rek la comme ni ma ko waxee yàlla mi tax ba xaalis daje yàlla mi tax maqam yëpp daje ñu ngi ci ñaan yàlla yàlla ñeen ko yàlla jëfale ci zaayir ci baatin barki yonu sa alah sallam. Damay bañ ni vidéo bi gudd moo tax incha allah danañ ko tënk ci loolu bëggu di dana ko motali wa ma zalika ala laahi bi aziz wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.